jàmm li ñuy ñaan fii ci Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba li mu naalal lislaam yépp mu àggale ko. ñaanal kilifa gu baax gii fi nekk di Serigne Bachir Anta Niang di xalifab Cheikh Ibrahima, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko te woyefal yan bi ci moom ba naal yi nga xam ne kilifaam yi ko jiitu woon naal nañu ko mu àggale ko te naal ay naalam àggale ko. di nuyu njabootu Serigne Abbas gi yëpp noo ngi leen di siyaare Serigne Bachiru, waaye di jël nuyoo bi di ko jaare ci kilifa gi nga xam ne moo yor kaddu njabootu borom Darou Mouhty muy Serigne Bachiru Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadouz. Serigne Bachiru noo ngi lay nuyu, noo ngi lay siyaare bu baax, di jël nuyoo taalibe yi di ko teg ci sa loxo ngir liggéey bu rëy bi nga xam ne sa way jur yu baax yi dañu laa doyloo teg ko ci sa loxo nga yor kàddu njaboot gi di ko jàllale waxtu wu nekk. te ay jataay yu baree bari wax naa la ko ci téléphone na la nun de noo ngi sant ndax jaayoo nu tayle woon loolu nag ñii am ay xel te am ay gët te yori nopp noo ngi dégg loolu wax naa la koy yoon di bég ci saa yoo yëkkatee kaddu ñu ne kii ndawul borom daaru la fa borom Daarul Mouhty la bàyyi ko. saa yu dara xewee bu sa kaddu jibee waxuma kuy taalibe borom daaru, waxuma kuy taalibe Serigne Touba, waaye ku dib jullit te lislaam ñor ko xolam dana set ndax delloosi gi ngay delloosi ak jàngale gi ngay jàngale te lépp tege ci ak nite waaye tege ci xam-xam tege ci ak dal. kon li ngi ñaan liggéey bi nga xam ne tey jii dañu la ko jox nga yore kaddu gi yàlla na yàlla gën la cee jàppale. kër ay taalibe lañ te taalibe bu nekk bu sañoon am jëwriñ joo xam ne fu mu toog da koy puukare woo, ndax alaaji maam Cerno si Cheikh Awa Balla mu baax mi day wax ne ab taalibe day puukare woo ab sëriñam sëriñ bu baax, waaye ab sëriñ yi day puukare woo taalibeem bu baax. te kon kenn ku nekk fii jamono bi toll boo amee kilifa goo xam ne bu yëkkatee kaddu ñu ne alhamdulilah, kon yàlla na yàlla yàggal la. amiin. Sëriñ Aydara noo ngi lay ziyaara bu baax de la sant yow it bu baax a baax ndax kaddu ndigal lii ci yow la bàyyi ko nu toog. wax naa ko léegi sëñ Xaadim Mbakke mii ma fekkoon na ko murit moom ndigal ngeme woo wax ay yitte, waaye boo jotee ndigal rek da ngay toog jëfe loola. waxtu wu ne moom it mi ngi nuy soññ dinu ñaanal dinu bu nu déggee woonu bu la waree jubbanti la, bu la waree félicité la pour won la ne tool bi nga nekk di bay man nga ci nekkal. xeebuma ñax gi nga ciy buddi ndax yaa ngi may setalal, xeebuma it ndox mi nga ciy may ki mar mu naan. waxtu wu ne moom la sëñ Aydara mi àndee ak moom, kon noo ngi koy sant bu baax di ko seere. kaddu yi ne day kaddu yu ndigal rek ci bis bii nga xam ne sunu kilifa gu baax kii dafee bàyyi ko di Serigne Abbas. wax naa ko sëñ Xaadim Mbakke mais léegi moom Serigne Abbas nee naa ko noo ngi lay sant. dama koo gën a xàmme nag ci njabootu sëñ Abbas gi ndax bu dara ma sa xew Darou Mouhty mooy yëkkati téléphone am woo ma na ma dañoo sàkku ci yow nangam. ma ne ko ni nga ko bëggee ni laa koy defee ndax man taalibe borom Darou Mouhty la, kon bu ma borom daaru soxlaa dama koy wuy si. wax naa ko léegi nag na ko alhamdulilahi ndax yëf yi jaar na fi waaye lépp rafet na ci sa dal, ci sa yar, ci sa teggin. kon nag nit ñi moom bu ñu seetloo dara buñ ko waxut it mën nañ ko waxtaane ji feneen, ndax defe naa ne taalibe yi moom saali ak garam place yi ak whatsapp yi moom lu ñu bëgg a nettali danañ ko ca nettalee. mën nañ laa gisit sukk seen bëti woom jox la seen addiye siyaare la ba noppi raay seen bopp gunge la ba ci sa oto na yàlla na nga gudd fan nga jàpp ne li ñuy wax loola moo wér, waaye bu nu wanee ginnaaw it la beneen baat la ñuy wax bu bokkul ak loolu nag kon alhamdulilahi. ndax dafa am ci kilifa yi ku ñuy wax Serigne Bara Dieng. Serigne Bara Dieng moo nekkoon taawu Cheikh Issa Dieng. Sëñ Touba dama koy leeral démb rek wax naa ko ci benn conférence ma ne Sëñ Touba dana koon barke ñett la
bi nga sàcc, biñ la abal, bi nga liggéey. bi nga sàcc des na la dab duma la nungu ko te defe naa bët bu set nga gis ku tuddoo lu néewul ci moom bis day jot rek nga dégg ñu ne ma nga ci béréb sàngam. bi nga àbb mooy tëj bàyyi jàmbor bu taxee ngay jàmbu aw nit ak di leen diggale ak di jàmbook njabootam ak di wut looy tendance boo ko noppee gis ñàkk loola kon da nga koo àbb. barke mooy bi nga liggéey yaa ngi moom ba àjjan mooy jërëjëf ji nga dégg te jëf ko loolu mooy yëf yi du ay caaxaan. te sëñ Tuubaa li ci neex du benn nopp kenn mënu faa yàqal kenn fi ne Gana mënu laa neex ba nga defal ko fa promotion waaye mënu laa naqari ba nga yàqal ko. sëñ Tuubaa du benn nopp kenn mënu ko fa yàqal waaye am na fayda ju toll nii it li sëñ Muntaxa wax noo ko def rek mu def la sunu kilifa gi fi nekkoon nag loolu la xam muy Cheikh Ibrahima borom Daarul Muxti mi nga xam ne sax ma sëñ Tuubaa dafa wane fulla ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam borom daaru it wane lool. sëñ Tuubaa ba mu ñëwee ci buntu kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne dafa indi ab demandam ak lam bëgg wax ko waaye sëñ Tuubaa moom dane ko laysat liyal yawma haajatun uammiluha si waxti fayka xafwal xalbi wal badan li ma fi indi nag aw ma jenn yitte lu may roy la ginnaaw yàlla nee na ngeen ko roy te mooy seen royteef damaa ñëw ngir roy la ci sama xol roy la ci sama jëmm. loola jural na ko mu ne ko dann ba léppi Serigne Touba di léppi rasulullahi di léppi Serigne Touba ba tax Serigne Touba waxal boppam ne chakartu man jaala fi xayaati bishra rasulullahi zil hayaati sant naa yàlla mi def sama dund gii mbégteem rasulullahi. borom daaru it noonu la defoon dafa jaayanteeg Serigne Touba waaye di roy Serigne Touba defe naa Serigne Cheikhouna Lo bindoon na loolu waxoon ko de ko jaayante nga ak Serigne Touba bàyyi ta xaylal xadim waxta dayte bii jaayanteeg moom roy ko waxtu wu nekk. loola nag tey jii moo jur bu ñu tuddee Touba tudd Daarul Muxti ngir lan la ko doon maye ca la nekkoon mooy ak topp borom daaru topp Serigne Touba la defoon. damay wax ne bu Serigne Touba séeré wutoon ci moom dara bindul ci moom dara lu may ñaari baat yi rek doy na mooy cerno mi nga xam ne mës la tàggoog man waaye mës la jooyoo ak man. loolu defe naa fees na dell doon ko ne jamono mën nga jël dara amplifier ko adduna yegg na foofu ku ne seet la la neex nga wax ko mu ne nga solal ko sa waay waaye ñaari baat yi doyoon na bu ko sëñ Tuubaa waxoon ci maam Cerno mës la jooyoo ak man waaye mës la tàggoo ak man. cofeel gi mu amoon ci moom it kenn ku ne mën nañ ne yow bëggoon nga Serigne Touba waaye sëñ Touba seereel la ne yow dañ laa rendi ci bëgg ma bu fekkoon ne cofeel paaka la yow lañ ci rendi yow Cerno Ibra Faty ayyuhal masbuux bi hubbina waaye it ngërëmul yàlla la ku ney sàkku te Serigne Touba ko wax ne na nga seere ne bu sa gët tegee ci mbind mi na nga yëg ne man mi ko bind gërëm naa la ngërëm loo xam ne ŋàññi du ci topp mukk te ginnaaw ba nag maa ngi lay sàkku ci yàlla lu la sa kem yëpp di ñeewee tey ak bu ëllëgee kon na sa xel dal. defe naa la Serigne Touba waxoon loola feeñ na tey ci borom Daarul Muxti kon mat googee rek mooy wéy ba ci léppam ca njabootam ba mu fi noppee nekk la tàmbalee sëñ Mouhamadou Awa Balla boo ñëwee ci penc mi xool dëkk bi ni mu mel te meluloon noonu defe naa 43 ku xooloon Daarul Muxti ak ni meloon waaye bañ ko noppee gis nga Cheikh Abdoul Khoudous boole woon yare ak jàngale. damay wax ne ñaari sëtam yi mas nañoo def ci xasida goo xam ne jël benn bayit bi rek mooy sëñ Ahma moom soxna Mariam ak sëñ Ahma sama xarit moom sëñ Bas moom sama féetale xam naa moo tax sëñ bii gëj may dégg ndax dañoo mën a déggoo ay mbir ma ak moom sëñ Ahma moomu seen ñaari kii day wax wii xabbu kii wax wii ñu jëme ko seen maam sëñ Abdoul Khoudous nga xam ne loolu rek doyoon na ba muy jàngale di wax ne fa bil ilmi fahamun jusaylul mubarrisu bi kulli fununul ilmi laysa bi fashil kon nag boo fekkee ne am xam-xam mu noppi di ko jàngale ñaata nit la defar ci kàddoom waaye boole kook liggéeyal borom Daarul Muxti loola it Serigne Cheikh Khady mii fi jógee bu yàggul di jàmbaar joo xam ne damay wax ne ñi gën a yittewoo adduna te gën a yittewoo yàlla muy ñaari ñooñu ku ci nekk yéem na la ndax boo jëmee ci yàlla am loo ca boolewaale boo ñëwee fi moom fekk lépp daje ci moom moon ko lépp gannaaw waaye boo ñëwee bu la adduna yoreen ba nga ñëw fi moom nga gis ne li tege ci loxoom mu yilif ko yow yilifoo lu tol noona waaye jaay lépp jënd ko boromam subhaanahu wa taala ba jëf-jëf yoo xam ne tey boo taxawee fii ñu ne sëñ Cheikh Khady moo jëf li mu leer kon day mel ni sëñ Abbas mii fi jóge barki dem fi mu sofe liggéey bi day liggéey bu diis bu jafe sëñ Bass wax na ko léegi nee na moom nit ki bul ko jàngal ay wax waaye bul ko jàngal say wax waaye jàngal ko say jëf defe naa noppi ak jëf ju rafet ak yiw ak fulla ak fayda ku xam sëñ Abbas ci loolu nga ko xam ku mas a gis ab image am muy wax nga dégg kàddoom waxuma ragal yàlla ga ca biir waxuma sàmm ga ca biir waxuma yiw ga ca biir waxuma dal ga ca biir waaye da ngay xam ne ku am fullaa ngi nii ci li muy wax waaye ku ngeme responsabilité ndax kat ngeme responsabilité dafa bokk ci li gën a mat muccoon na ci it liy yàq kilifa moom sëñ Abbas
sëñ Malick Bassine si ci mag ñi la bokkoon dafa mas a laaj benn tubaab moo ko mas a laaj ne ko lan mooy yàq kilifa mu ne ko ñeent yàq kilifa loo xam wax ko luñ la wax nga wax ko loo mer xul ko loo am jagoo ko loolu mooy yàq kilifa te sëñ Abbas lu waay ma sa tabal ci noppam bi muy yàgg moom boo fa jógee boo ko déggatee yaa ko waxaat lu mu la ma sa jox ci responsabilité yi noppi na ci du la jox dara di ko xool ci gëtëm te loo def doy na ko waaye alalam yaakaar naa denc loon dara lu mu masaam bokkook jaami yàlla yi di bokkook mbindeef yi mësta xul dara yi lu ko mën a naqar yi am na ak dal am ak muñ te xam ne ku yilif yaay mën a doxe noonu kon jikko ju mat jooju moo nekkoon ci moom Serigne Abbas kon nun ñi di ay taalibe nanu fexe bay roy ñii tey bàyyi ci ñoom xel te dara bañ ñoo fëkk ci fi jamono toll ak fi àdduna toll pas-pas bu dëgër ya amoon démb ca mag ña nan fexe ba di ko roy ndax mooy sunu arrangement nun ak taalibe rek nu jig ak taalibe de su ko moderniser de su ko teg ci ay këlkin de su ko teg ci ay xalaat ak taalibe la ñuy def sunna lañ koy def te Sëñ Tuubaa waxoon na ko dana woon jamono ngi ñëw téere yi dana na gàññ comme mi na gàññ ay teggin réer mër defe naa tey téere yi bari na xam-xam bari na débat boo seetaan da nga dégg ko mën a prononcer boo xam aaya bu mu bëgg a wax ko moo xam bu dee français la lu mu bëgg a lakk ko waaye teggi ne day manqué ndax ku mu bëgg a attaqué la démb rek dégg naa koy wax ne bi ñuy manifester di wax ci caricature Rasulullah sallallahu alayhi wasallam xalifa généraux yi ñëwuñu woon xalifa généraux yi ku leen fekk ñuy xanaa loolu mooy taal adduna ndax ku sa kilifa génn na day naqarlu dara koo xam ne boo joxañee ñu pes boo saagaanu rey kooku doo génn loolu lépp jàpp ne am xel ci nga koy teg ak këlkin kon xam-xam boo tëggi teggin amul benn njëriñ comme mit nee na gàññ doo xam foo koy jëme doo xam noo koy def te kenn ku ne na xam ne min ay naktasabuhu fii man faqa foo ko jëlee des na la ko laaj nga ne fii foo ko def kon boo jëlee sa alal di ko sànni di ko wàcc ca gannaaw ngir di wane ne nangam nga yaa ngi wàcc sol kon ñooñu du ñu roy téef ñii ñooy suñu roy téef ñii nga xam ne bu dee liggéey dañoo liggéey li ñu war a liggéey sañ ci ay dëkk defar aw nit ñun defar a ngi nii tey man alxuraan man xasiida ba noppi mën a liggéey yilif lu baree bari te doon ab taalibe fii da nga fi gis koo xam ne bu ñëwee di raam da ngay def ne aw araf na lu ci boppam bu dee xam-xam wala nga jàpp ne yiliful dara ci lu mu am te fekk boole na yooyu yëpp waaye da koo jaay jënde ko ak taalibe xam ne ak taalibe moo am solo moo nuy jariñ leneen lu dul ak taalibe ay nax képp lay doon ci noonu te sëñ Tuubaa moom li mu waxoon leer na ca laa bokk te sa dara néew ca ba bi su payu ba kon riir mi bari na yëngu bi bari na fii nag day kërub dëgg Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti mësta juyoo ak Serigne Touba ci dara mësta may kenn lu la neex am na ku mës a ñëw ci sëñ Touba na ko damaa dem ci kër sàngam béréb sàngam fekk ñuy def nangam ak nangam sëñ bi ne dënn mu ne ko waat ma dem ci béréb sàngam fekk ñuy def nangam ak nangam sëñ bi ne ko dënn mu ne waaye damaa fekk béréb boo xam ne ma leen fekk ñu boole jàng ak jaamu yàlla ak jàng alxuraan ak liggéey ba muy daata daaneel sëñ Touba na ko foofu kër Ceerno Ibrahima Fati xam ne loolu la ko sant muy liggéey te sëñ Touba waxoon na ca céyee nit na Ceerno moom lu ne ci moom maa ko ci def na mel ne ay wax la woon ku ne naan lii mu ne moom de lu ne ci moom maa ko ci def kon sëñ Touba ku duy ba mu mel noonu kon ku dib taalibe royteef la ci moom boole jaamu yàlla ak liggéey ak sàmm ak tege ci aw yoon bu nu dara fab bi kenn ku ne na fexe ba ak taalibe mu sàmm ko te dëgëral ko te séentu bis bii moom kenn ku ne xam na ko damay wax ne léegi-léegi nit dem ci armeel yi fekk ab bàmmeel nga tiim ko yor sa téléphone waaw mat naa bàyyi xel de fii la ñuy mujj yow bu fekkoon ne bàyyi nga ko xel doo ko filmer la abaayi sax waxoon ne dafantum am waatukum walam ta'biru suul ngeen seen néew yi waaye waaruwu leen ci comme yow yaa ngi fiy ñëw yow waajalal sa bopp rek kon nañ sax ci taalibe gi te dëgër këng ci sëñ Tuuba dara bañ ñu ci détourné ñu bañ a déglu kenn ku ñuy koo xam ne boo waxee ak moom mu bëgg laa tënk ci alors ak mais ak d'abord ak ici ak je crois que nañu xam ne sëñ Tuuba du ay caaxaan pas-pas bu dëgër la moo taxoon borom daaru jaay bokk gi mu bokk ak moom sëñ Mor Anta Sali jaay léppam na dann sëriñ Tuuba ba lii am tey fekk addunaa ngi sax jant bi di am barkeb dërëm daaru bii di sax kenn du ci mën dara ndax barakat yi waasi'atun wa baaqiya baqaa umul ko si hibati safiya wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des toutes dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, plus 221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.